jantal pa patate bo bob wex ñuul bare fling am dégagement am moni may woto jasi ñando lañset socio pak jongoto potalam di mark deuguer kecc di len jox dox dajé altiné ba samedi 18h30 japp 19h ci RTS ci sen émission bi nga xamé ni ko mom moy allo million allo million xam ngeen limay bañ damay bañ det damay bañ waw damay bañ uhuh damay bañ uhuh ak batou nasaran ak tamit bu fekke dag may jaay affaireu boy dakar fi la xari jaar ak neeg su fekke ni da nga wote waxtaan ak man lu tolok 1 minute bo xamé ni ko waxulo ben batou nasaran gagné nga 100,000 1 minute bo defé 2 minutes gagné nga 200,000 so defé 3 minutes gagné nga 300,000 so defé 4 minutes gagné nga 400,000 comme ni nga xamé ni ko non la yoré ni liasi ba mu mat 10 su ko defé nak bo defé 10 minutes gagné nga 1 million tous les soirs fini ci RTS kon bok defana ni wax ji franc la yuna ci kanam touti na la jox compte à rebours bi wala bok mu jox le chronomètre bi su ko defé nga mën ma wo and ak man ci 628 18 18 waye tamit yow mi tok ci sa bir keur bëgg bok ci bir émission bi mën nga ñu envoyer par SMS au 26600 nga envoyer ñu SMS million su ko défé tous les samedis ci kanamu huissier de justice di ngeen mëna gagner ba 500,000 bi nga xamé ni ka nak muy gennual million bo xamé ni ka cadeau la kon bok allo million mom mo leen défal lu ni mel c'est parti 88 628 18 18 su féké ni amna téléspectateur bo xamé ni mi ngi nek ci ligne bi ñu jox mako su ko défé ma dal di jogante ak mom ma leen di fatali nak 1 minute la 1 minute boko défé su ko défé da ngay am 100,000 sur le champ mang koy dégg dé koku ci ligne bi pass len ma bok kenn ko xamé ni mi ngi nek ci ligne bi té bëgg na nak ngay wax ci kaw budé yaangi ci ligne bi assalamu alaykum señ bi na nga def salaamaleykum fo ñuy wowe may wote westfoire westfoire paré nga yola xaar yola dé jox len mu chrono bok ñu dem señ bi ma lay dégg commencé nañ dé ñu commencé ay ci yow la wax lo bëgg rek ñu def ko waaw nga ni yow fo ñu woyé westfoire lay woy westfoire ci ban bor ci boru pont bi wala boru fan bor bo jégué sa ndayjor bo jégué sa ndayjor fo jëlé auto yow bo ñëw dakar ek wax gaawal nak dama bëgg muy gaaw dé medina la koy jël medina ngay jëlé ndama ñaata ngay pass ñaar fuk bo lan ngay jël tata wala car rapide wala aw yow sa wayji nak yewit affaire bi dafa yex nak way jage njay ngay jël bo jëlé jage njay fan ngay wacc ban arrêt ngay wacc way gawal eh jox len ma kenen parce que ki dafa yex jox len ma suma ñew bu may wacc rek dina ko xam mo apprenti ñu ko gël apprenti bi demal xoy sama apprenti bi man ki dama way yow ki na ko gañ dé eh ki dana ko gañ dé déssa won na 18 secondes ndaysan bo xolé ci chronomètre bi déssa won na 18 secondes kon bo kenen ci ligne bi 88 628 18 18 88 628 18 18 jox len ma kenen ci ligne bi boudé ma ngi koy dégg allô salam alaykoum yow soxna ci waxal ci kaw xamna ni da nga nek fi dima jema dosé waxal ci kaw mani mo da nga bëgg gagner da nga bëgg gagner man na kuma bëgg gagner nak da ngay wax ci kaw parce que nak ay million la yoré ci allô million mën la may légui 100,000 bo défé 1 minute yo xamé ni ka waxulo li may bañ damay bañ dedet di bañ waw di bañ uhuh di bañ batou nasaran ak tamit nak di bañ nak kew xam da ngay tendefal suma waxe ngay jema yeexantu legi ñu commencé nañ commencé waw acci bok jox mu chrono bok ñu dem soxna si nga ni no tuddu aïcha naka ja fo deuk liberté 5 bo mëna la ko bal liberté 5 mëna la ko bal mais ci boru fan côté ay à tout à l'heure way jox ñu kenen mu nan mo côté mon côté tubab la ko xamé 88 628 18 18 waye li lan la xana man dama yoré sama ay millions diko sédélé tous les soirs bëgg ngeen bok ci ñi nga xamé ni ka da ngeen di gagner ci millions yi mu yéné len ko lolu 1 minute ngay def ma may la 100,000 mi ngi ni da ngay ñew rek daldi ñew jël ci ko fi ci RTS wa li yeen yombul dama bëgg nak ño xamé nak dañ ma ñëmé nak di gagner ayo sur la ligne 88 628 18 18 kenen allo allo waaw señ bi waaw señ bi ba na nga def ma ngi fi ba yaang ci jamm bu baakha ba fo ñu woé geedjaway waaw d'accord légui na xamal lu ñuy def top chrono ñu dem légui amatul balé mom ñu commencé ci yow la dess
dama lay laaj ndax ñu commencé la wax si yola dess nga ñu fatali mu tour bi oh basiru basiru naka basiru ndjay wa mais basiru légui mais on commence nga mëna ron wax ko dedet wa dedet demal dox leen ma keneen way man dedet lay bañu dégg sax ah non ni ngeen di def ba japp sama réalisateur bi muy ré ba jaxé machine yi dootul xam fan lay taxaw oh keneen ci ligne bi 88 628 18 18 88 628 18 18 Allo Million, c'est tous les soirs, du lundi au samedi sur la RTS, 18h30 jusqu'à 19h. Kanen Chilingbe, allo? Allo? Oui, allo? Oui. Ça va? Ça va bien. Qui est probablement une rôle de. Qui est dans ni oui ni non là, qui est invité. Ouais, qui est dans allo? Ça va? N'engen def? Qui n'a pas gagné d'arre? Chrono, nous dem, chrono. Allo? Allo? Wow, allo? Chrono, nous dem, mouné, allo? Ouais, don't for you, ouais, j'en ai pas ni mos na ko gis yow chrono rek munuma allo lolou duma ko nangou lolou ma bagn duma ko nangou 100000 la koy may su defé 1 minute ak man su defé 2 minutes ma may ko 200000 ma doubler ko 2 mu def 3 minutes ma def ko 300000 mu def 4 minutes ma def ko 400000 mu defé 5 minutes ma def ko 500000 muy genn wal million mu defat yenen 5 minutes yu bok ak 5 minutes yoy muy 10 minutes ma def ko 1 million xam ngeen nak kon nak allo million mo meuna may allo Allô? Oui. Ça va? Ça va très bien. Tu as wax ci kaw soxna si. Yang may deg. Ah, tout direct. Deg mo. Kala yow ki wulo, añolo. Añna sax de dama reragul. Da nga reragul. Waaw. Dama la bëgg may 1 million nga reré ko. Ah, lol dina ma né. Voilà, légui nak da ngay def 1 minute ma may la 100000. Lolu bax na. Wa lolu bax. Ñu commencé. Ati bok top chrono. Allô? Allô? Allô. Ah, da nañu nga. Fof la doon xaaré rek dama doon xaar ngeen ma allo rek man xam nga désintéressement intéressé yoy lay def nak désintéressement intéressé bi moy bi lay de Moscou et de Washington dama lay xélu rek japp sama njaamour keneen ci ligne bi la soxla 88 628 18 18 mais ba légui ma len fatali man ngeen yonné million au 26 600 nga xamé ni que tous les samedis day am tirage au sort ngeen mëna gagner 500000 devant huissier kon bok 88 628 18 18 sur la ligne allo allo waaw seigne bi waaw seigne bi na nga def ma ngi fi ba yang ci jamm ma ngi ci jamm ñu commencé ñu tambalé top chrono yow fo bok nga ni ma ngi dekk mbour mbour ah mbour wa mbour mom dama leen baye ñu gagné parce que mbour sama ay xarit yu bax ñoo fa dekk ça va ma ngi sant no defé ki stade bi bon quartier nga yow ciossé nga deuké wala ci bor bobu wa bor ma ñew jox leen ma kenen wa dama tayi ba man dama baye dé am la ay million yi ni million yaagi ni liasse bu né 100000 la boko wogné mu nek 1 2 3 4 5 6 ko ci ligne bi may ma ñew 7 8 9 10 boko bolé mu nek 1 million muy allo million mais li yeb dama koy mayé ni ci bis bi ba paré ngay moy wax ay bor ak ay you ken xamul quoi allo allo seigne bi waw yang ci jamm ci jamm kay top chrono bok ñu dem ñu tambali waw waw mo ñew wa yow ki waw waw la commencé ki deful sax xola xola chrono bi 60 secondes la commencé 60 xola 59e bi tiers bi ak 48 xawma ñaata la daano ki ñom ay ñom ami mbake cham yoy ak ñom Usain Bolt xola affaire yoy 88 628 18 18 allo allo oui allo allo oui waaw mané téléphone bi soné mom kén du ko jël waaw na yow nak da nga bëgg xulo ah dama yaag ci ligne bi yow nak da nga bëgg xulo nak wa nga ni téléphone bi dafa soné lu yaag waaw ma ngi djéggelu légui dama lay may 100000 wa neexna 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 légui kon chrono ñu dem ayte assalamualaikum maaleykum xana kër gi kenn neeku fi assalamualaikum maaleykum bonjour wa rahmatullahi taala wa barakatuh maaleykum salaam ah ma ngi la dogay dégg ça va jamm jamm yow de yaangi melni ko xulok man wa rew da nga ñew pour lan legi ah ya may xaliss wa da nga ñew pour lan nak legi dama dama ñew pour pour ma ñew pour pour ah am na lay bañ wa lan lay bañ dafa ñu ñew bañ moy lan ak lan waxal gaaw ah dama ko mais legi da nga ñew pour jouer loy bañ kenn ko wa legi da nga ñew pour jouer xawma de ah ñew pour jouer ah yaay may xaliss da nga bëgg nga may tontu luma lay laaj nga may tontu
da nga ñëw pour jouer wala ñëw pour jouer ma ngi lay doom légui da nga ñëw pour jouer wala ñëw pour jouer da ngay maye xaaliss dama jël ci sama wal da nga ñëw jël ci sa wal nga ñëw ban bor nga dëkke ma ngi dëkke castor ci ban bor station bi wetu marché marché bi ma ñëw ni sa man day 10 secondes ko té sa wal 10 secondes ah non mais c'est pas vrai 10 secondes oh ma xala nek fi dima jema jaay ay ker xamul nan ma han da yow telephone bi di sonné ki xulo ko indi won waye ding ma fi fek jox len ma kenen ci ligne bi 88 628 18 18 continuer len tamit diñu envoyer million au 26 600. Bu ko defé nak tous les samedis par tirage au sort ngén meuna gagner 500 000. 88 628 18 18, Italie, France, Espagne, 00, indicatif Sénégal, 800, après nga def 801. Dama len di wax nak ben wax bu leer nañ, 1 minute la len may, mais 1 minute bobu luma len laaj tontu len ma ci li nga xamé ni mom la len laaj, sino réalisateur bi mom mo len di gënde ndank ci ligne bi té du am ben problème. Ayo sur la ligne, allo. Assalamu alaykum. Alaykum salam. Nañ def señ bi ma lay deg ba yaangi ci jamm alhamdullilah fo ñi wowe ndar ah fofu sumu dekk la nak ndax mom xana nak tay ji ne sax na fu meuna maye ben 100 000 war nga jappale sa wa ndar yi defal 100 000 yow dafa melni musul nga fi wote ay ñaar yoon ñet yoon ñewon na Dakar nak wote fa ah ñewon nga Dakar wote fa ah d'accord parce que man bi duma ko raté émission bi émission bi do ko raté duma ko raté ayto bok kon bok chrono bok ñu dem bismillah aywa yow ndar ban bor nga dekké sax goxumbaaj la dekk ah goxumbaaj moy bo wacce pont moustapha malick gueye balay jëm woru école normale bobu la ah d'accord côté quartier yoy quartier yoy la fu ndan woyé quartier yoy la fofu la gis nga nak amna ben école bu tuddu fofu ndatul garçon awma bobu de ndatul garçon nak fofu nak la jangé nak man fofu la jangé deng lol de bax nak ma nuyul ñooñu bu baax deng deng inshallah yel wa ndar fofu nonu bari na ay chérif amna fi kay waaw legi yow boy ñew sant ba loy duggu damaay dox bo ñew bu monument monument bi nek fofu non wetu genda amna ko après yow fofu amna benen pont bobu nu mu tuddu man geej gi lay jël rek di dox di dem dedet dama ni bo yegge pont bi la wax di dem tontul ci lima la laaj wala mo réalisateur mu couper la bo yegge pont bi pont benen bi pont bobu nu mu tuddu Moustapha Malick pont Moustapha Malick gay après loy jot place fédère bo wala mom la lu bayel mom la waxal sa wax ta baye sama wax après pont bobu ban pont mo ci top man bobu rek la xam de radio golbert rek xam nga fa dina fa faral di dem radio dina fa faral di dem ah dina fa faral di dem lolou nak mom bo demé nak mën nuyul golbert ndax té nak fi ñu tollu ni néma waw inshallah dina ko dégg gagné nga 100 000 wala bo 100 000 gagné nak mom mi nga xamé nak mom mo woté Saint Louis di Sénégal kon bok ñun dañuy def nén rek mom mi ngi ci ligne bi señ bi ya ngi dégg ma ngi lay dégg légui am nga 100 000 yo xamé ni que su la nexé deuxième fois bi nga xamé ni da ngay bok ak man pour def 2 minutes yi mën nga am 200 000 waye so perte tam dula téré nga gagner sa 100 légui 100 000 bi mi ngi ni su dé am nga mbokk bo xamé ni ko wolu nga ko nga jox ko ses filiations yu wor peng jox ko ko su ko defé bu suba mu ñëw fi ni dal di lay récupérer sa 100 000 fi ni ci RTS lolu mën na né waye tam bu dé da nga continuer nak and ak ñun pour 2 minutes yi so gagné da ngay am 200 000 bu la nexé tam nga continuer dem 3 minutes am 300 000 ci yow la dess 200 000 lañuy jouer ni kon bok 2 minutes yi ay ci bok allo ma nga lay dégg yaa may dégg bu baaxa baax bu baaxa baax di nga sétane nawétane fofu ndax duma ko sétane dé lutax do sétane football awma jot bi amo jot bi loy liggéey yow man mol la mol ah kon da ngay dem ci geej ji da ngay geeti damay geeti waaw sen gal waaw waaw dohol foy dohol foy oh c'est dommage mënon na gagner 200 000 mënon na gagner benen 100 000 bolek 100 000 bu ko defé muy 200 000 mais bon fi la mëna yam tolok sax nak waxtu wi jeex mais dañ leen jox inshallah rabbi dox dajé comme tay le samedi inshallah rabbi altiné altiné 18h30 japp 19h fé nak après nak dal ñu dal di dajé wat nak ci plateau bi lundi ba samedi ci benen numéro bo xamé ni que allo million ñu may leen ay million yu bare waye tam bu leen faté di ñu envoyer message yi million au 26 600
comme tous les jours samedi ñu def tirage au sort dal di nak désigner nak ñan ñoo gagner. Le conseil restera toujours le même, soyez positif, car si chacun savait de ce que chacun pensait de chacun, chacun allait se méfier de chacun. On se retrouve lundi, Inch'Allah Rabbi, 18h30 jusqu'à 19h. Allez, au revoir.